بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابة أجمعين mbokki daara jaamu du doy ànd baal janna seen mbokk seen surgay kër tafsir Serigne Mor al Muqaddam moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bisu tay bi di leen ñaanal yàlla nañ ko yàgg a fekke te yàlla nañ ci am ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ak yéen ci seen burdu bi nga xam ne moom la ñuy amal ci kër gi ñu ngi topp téere Muhammadul Buseyri bii nga xam ne mooy burda ñu ngi yemoon ci mu wax ni daa ila allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayri munfasimi daa Seydina Muhammad woona jaamu yàlla yi nit ñi ak jinne yi ak rab yi ilallahi jëme leen ci yàlla woowu leen jëme leen ci boppam waaye def leen woo jëme leen ci yàlla moo tax ku lay woo jëme la ci boppam rek ku mën a doon bako waaw da ngay woo nit ñi jëme leen ci yàlla yonent yàlla Muhammad da doon woote jëme ci yàlla waaw mu ni fal mustamsikuuna bi ñi ngoy ci yonent yàlla Muhammad ñi jafandu ba mu dëgër ci yonent yàlla Muhammad waaw nee na mustamsikuuna ngoy nañu bi xablin ci buum goo xam ni xayri munfasimi du frenciku waxatuma la ak di dagg ku ngoy ci Seydina Muhammad waaw jàpp ci waaw la ñu waxoon ngóor jàppal sa soxna si mu ni na jafandu ngóor jàppal sa soxna si mu ni na jafandu su ma ko jàppee te jafanduwul bu yàggee damay toqi waaw moo tax yonent bi jàpp nañu ñun ñëpp ndax alquran moo ko wax waaw laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim waaw alquran ne laqad jaakum dëgg dikke na leen rasulun yonent ndaw min anfusikum bàyyi bokk ci yéen azizun alayhi dana ko naqari lool maa anittum lépp lu leen di indil coono rek day naqari yonent yàlla Muhammad bëggul ngeen am coono benn yoon harisun alaykum bil muminina raufur rahim ku am ñeewante la ci ñu gëm yàlla ku am yërmande la ci ñoom kon yonent bi jàpp nañu ñun ñoo war a jafandu gis nga lii ñu am tey yàlla nañ ko muurloo te mooy bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad du ko mu neex bokk ci yàlla lay bëgg rek baaxee la nga bokk ci xoolal yonent yàlla Muusa dañ ñi gën ci àdduna mooy yonent yi téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent ñi yàlla yónni ñoo gën ci nit ñi ci téeméeri junni yooyu ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni yooyu ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñoo ci gën moom la ñuy wax ni ar-rusul ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñooñu ñaar fukk ak juróom ñoo ci gën mooy ñi ñu yàlla tudd seen tur ci alquranul karim ci ñaar fukk yooyu ak juróoma ci gën te juróom ñooñu Seydina Muhammad nekk ca kanam alquran neen wa min ka yow Seydina Muhammad wa min nuuhin ak nuux wa ibrahim ak ibrahim wa muusa ak muusa wa isa ibn maryam ak isa doomu maryam yàlla ne ñi juróom ñi ñoo ci gën waaw wa min ka wa min nuux wa ibrahim wa muusa wa isa ibn maryam wa aqazna minhum misaqan ghalizan ñii daal fasante nag ñoom kóllëre gu dëgër kon ca juróom ñooñu Seydina Muhammad moo ci gën sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yooyu ñoo gën ku yàlla yónni amoon la kooku kenn ci njabootu Seydina Muhammad mooy xettal yonent yàlla nooxin yawmal qiyaam kon kuy wujjeeg yow te bu sa doom génnee fitam rëcc doo wujjam sangam nga moo tax faaqa nabiyyiina gën kawe na yonent yi fii xalqin ci mbind moo leen dàq ñoom ñëpp wa ajmalu minka lam tara qattu ayni soxnaam sa nee na ko ku rafete ni yow ay waay sama nijaay mosuma gis ku mel ni yow ku rafete ni yow sama bët mosu koo gis waaw wa akmalu minka lam talidi nisa ku gën mat ci yow jikko ku gën a mat ku la gën a mat jikko jigéen mosu koo jur
xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha yow day yàlla dalaa bind amoo benn sikk yow rasulullahi dafa mel ni yàlla bi mu lay bind daf laa dañ la jàkkaarloog seetu bi nga jàkkaarloog sa jëmm ji mun la waxal sa bët yi noo bëgg mu mel nga di ko na dijji lay weex tal per ba ñuul kuk yaaw yéen yi sëq xef ya gudd wallaay yàlla defal la ko bakkan bi nga wax ko yàlla ni nga bëgg mu mel yàlla defal la ko gémmiñ gi nga wax yàlla ni nga bëgg mu mel yàlla defal la ko bëñ yi nga wax yàlla ni nga bëgg mu mel yàlla defal la ko tuñ yi nga wax yàlla na nga bëgg mu mel yàlla defal la ko bopp bi nga wax yàlla na nga bëgg yàlla defal la ko loxo yi mbagg mi ndigg li biir bi lépp nga wax yàlla ni nga bëgg mu mel yàlla defal la ko tànk yi nga wax yàlla ni nga bëgg mu mel yàlla defal la ko teen bi nga wax yàlla ni nga bëgg mu mel mu defal la ko Seydina Muhammad yaa dàq ñëpp ku ne bu seetoo ci seetoom dina am lu ko naqari ci jëmmam ji du bëgg kenn tudd ko ba mu des yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag faaqa tiim nga annabi yi ne mbooleem ku yàlla ma sa yónni fii xalqin ci bind yaa leen dàq ñoom ñëpp wa fii xuluqin ni ngi leen dàqe jëmm noonu nga leen dàqee jikko yow rasulullahi noonu nga leen gën a jikko wa innaka la ala xuluqin azim yàlla nee na ko yaa ngi ci kaw jikko yu rafet yëpp yow jikko yooyu lay tiitaroo ngir nekk gi nekk ci yow waaye yow tiitaroo jikko yu rafet yi fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala allah yàlla nee na ko mbaax gi yàlla def ci yow xéewal gi yàlla def ci yow yërmande gi yàlla def ci yow moo tax nga baax nga lewet nga nooy nga bëri yërmande nga tabe mën a def lu rafet di ko wax mën a jéggale mën a jëllale waaye boo soxoroon eñaanoon soxol bon kenn du la toog di la wër yaa rasulallah kon nag yaa leen gën yaa leen man te ku baax ku ne di nga ami noon dinañ la yàq musiba kon nag jéggal leen rek te nga jëllale leen te bu leen topp loolu mooy sa jikko yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muusa bokk ca ña gën waaye nee na yàlla dama bëggoon nga dindi sama garaatu yonent bàyyi ba Muhammad ñëw ba génn àdduna ma dooru juddu bokk ci njabootam waaw ndax xam na privilège yi nekk yi am ci njabootu Muhammad privilège yi njabootu Muhammad am ñoom yonent banu Israël sax duñ ko am yomal qiyaam waaw yàlla ni ko déedéet wees na ndax jiitu nga leen ba noppi waaw mu ne yàlla nag dama bëggoon a dégg seen baat ya ñoom xeetu yonent yàlla Muhammad yàlla woo leen wooñu ca tuuru Sinaay ñun ñëpp ñu ni labbayka Muusa dégg sunu baat barkeelu ca waaw mani kuy wujjeeg yow te bu sa doom génnee tiit fitam rëcc waaye doo wujjam sangam nga kuy wujjeeg yow te bu sa doom ji gën tuuti génnee fitam rëcc kooku doo wujjam sangam nga Seydina Muhammad du seen wujju seen sang la ndax njaboot bi gën tuuti bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëllëg bu yomal qiyaame yonent bu bëtam xonq moo koy layyil ci alquran ba mu mucc ci merum yàlla ndax nooxin bu ne yàlla woo naa leen junni at yu manqué juróom fukk ñoom ñu ni ñun maa jaa ana min nazir kenn ku naan ñu yàlla nee na mosul a ñëw nooxin àgg suuf jël loxoom teg ci boppam ni woy ku may layal woy ku may seedeel yonent yàlla Muhammad joxañ kenn ku gën a tuuti ci xeet wi fekk alxuraan mu nga ca dënnam ni ko demal nga layyil yonent yàlla noox kooka yàlla nekk ñun bu ñëwee ni leen kii yàlla yónni woon na ko ci yéen da ngeen a lànk ñu ni ko yow yaay kan mu ni man maay diw yow ban xeet nga bokk ñu mu ni xeetu Muhammad ñu ni ko Muhammad mujjee ñëw ci àdduna yow ñun ñoo leen jiitu yow xamoo ci dara mu ni yàlla yaa wàcce woon téere bu ñuy wax alquran ci Muhammadu rasulullahi yàlla ne ko dëgg la mu ni ko am na saar bu ñu tudde sooratu noox yàlla ni ko dëgg la inna arsalna nuuhan ila qawmi an anzir qawmaka min qabli an yaatihum azabun alim mu yàlla ni ko waaw mu jàng saar bi ba ca laaya yay wax naan
إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلى فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستقصوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررتهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعلكم جنات ويجعلكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقرا توب سار با باتا غينغا ربي لا تزر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تزرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلى فاجرا كفارا ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمن والمؤمنات ولا تزد ظالم إلا تبارا نوخني الله أكبر الله أكبر muccuna ci barke Muhammadu Rasulullahi yàlla ni kon nag nuuxin jotal na yéen a lànk kon nuuxin demal aljanna yéen waa xeetam dem leen safara kon faaqa tiim na nabi yiina yonent yi fii xalqin ci mbind moo leen gën a rafet moo leen gën a boogaa moo leen gën a nekkal gentleman wa fii xuluqin moo leen gën rafet jikko walam yu daa nuuhu te kenn ci ñoom jigewu ko fii ilmin ci xam-xamam bu bari ba wala karamin kenn jigewu ko ci tabem gu réy ga Seydina Muhammad daal kenn ci ñoom jigewu ko ci xam-xam la nekk ca boppam ba xajul ci bopp kenn ndax nee na keroog guddik rañaan nga ñetti xam-xam la ma yàlla jàngal dana ma bii xam-xam soo demee na nga ko jàngale mooy alquranu karim na ci ñëpp jot bii xam-xam ku la neex jàngal ko ku la neexul téel sa yëf yaay boroom duma la ci topp mooy xaqiq moom la mag ñi jël mu nekk tasawuf du ñëpp ciy bokk mooy tarixa du ñëpp koy nangu mu ni ko ñetteel bi xam-xam la boo xam ne sama diggante ak yow la kooku dugal ci noppam nopp bopp ba day explosé xajul ci benn nopp xajul ci benn bopp ku dul man ak yow kon nag denc ko ba yomal qiyaam moo tax am na lu mu xam ak digganteem ak boromam kenn xamu ko moo tax mu ni kenn jigew ko ci ñoom ci xam-xam waaye kenn jigew ko moom ci tabe sallallahu alayhi wa sallam da daan joxe ba ñàkk di wër di leb di joxe bis indi nañ ko lu ëpp ñetti téeméer ci ay gàtt addiya surtout na Aïcha ni ko ñun dey moom daanaka fukki fan a ngi nii lekk ñu ndawal doo ñu bëggoon rek nga jox ñu benn xar mi mu ni ko ëpp naa def xanaa bu jullit yi néew di doole yi amee ba jeex yonent Yàlla Muhammad toog ci buntu kër gi di séddale gàtt yi ba yëpp jeex waa këram dara duggul biir këram ndeysaan mu dugg këram ndeysaan daal di ñaan tàndarma daal di lekk ñaan ndox naan soxnaam yëpp lekk tàndarma naan ndox naan lem seen biir sallallahu alayhi wa sallam kooku kenn di moom kooku mooy borom guddi gi mooy borom weer wi mooy borom at mi mooy borom sunu dund tey ak ëllëg moom la mag ñi ñu yaakaar moom mooy patron mag ñii ñu yaakaar kii mooy seen patron kii la ñu yaakaar kii la ñëpp yaakaar kii mooy wax ak yàlla kii mooy wax ak yàlla ñun ñu wax ak moom sallallahu alayhi wa sallam nee na ana min allahi wal muminuuna minni maak yàlla yéen ak man la sallallahu alayhi wa sallam kon nag foofu la ñuy wàccee suñu kàddu tey ci ñaari bayit yooyu tabaarakalaaw ci burda ba ëllëg ci waxtu wi incha allah photo boobu ngeen gis nag mooy bërëbu aliyun ibnu abi talib foofu mooy bàmmeelu aliyu jëkkëri fatimatu bintu papay asan ak useynu di rakki seydina muhammad di goroom yal na yàlla fay leen ñoom ñëpp seen taxawaay ci watu yonent Yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu